ñun yàlla moo dogal ku mënta am parrainage yu mat ci wàllu politique ñun nawloo wuñu la. daf ne 100. ñan ko benn benn nga xamee da ngeen di noos. da ngeen di songe. kan moo noos. kan moo noos. waaw xam nga foofu Bougane dafa téeméeri fan yi ngeen di noos. waaw léegi nañ taxaw ci noos gi déjà Bougane dafa weer boppam xam nga olof dafay wax ni nit ki arab yi sax plutôt ñoo xeex nit ki lim am rek lay joxe arab yi ñu ne boo amee mbaax ngay joxe boo amee bon ngay joxe boo amee ñaaw njott ngay joxe looloo tax nit ku ñaaw njott maam jëwkat bu gisee ñaari nit janoog moom sori ko wax ba ree mu mer na man la ñuy jëw parce que moom loolu lay def Bougane la fekk mu ne 100 jours def noos moom nguur noos la ci xam moo tax waaw moom Bougane perception ci nguur noos la moom bu nekkoon ci nguur gi mi ngi noos moo tax mu jàpp ne ñii ñi ngi noos parce que moom nooseur la moom bu newoon ci bopp nguur gi mi ngi noos te xam nga loolu dama la koy prouver xam nga lu koy prouver Bougane mooy le seul opposant booy dajal convoi am di ko jaawaleeg président waaw defal naa rek am nañu ko ëpp am nañu ko xaaral ma ko am nañu ko ëpp moyen de politique Bougane est le seul homme politique booy dajal ci tali bi di ko jaawaleeg président. mais moo ñàkk xaalisam nag bu ko neexee noos. teew tey kenn new ci lu dul ay chauffeur riir googu Bougane di riir noonu pour yow lan la oto yi kenn new ci ku dul ay chauffeur. mais mos ngaa gis Bougane oto yi gaare nit ñu bëri wàcc. kañ mooy wàcc ci benn oto sécurité ma ngi ci. waaw léegi dama lay laaj Bougane Gueye Dany ban attroupement wu ko topp Bougane li muy yóbbu ci oto Sonko sax yóbbu ko jot te Sonko ko bu attroupement réew mi moom ku fiy ndiiraan Sonko la ba ndiiraan la muy yóbbu ci oto Bougane ko ëppale maanaam Bougane perception ci pouvoir ci nguur la wax olof daf na ku wax feeñ bi mu waxee lim jàppee nguur la avoué mooy bi mu nee noos moom perception ci nguur mooy noos wax na ko di su ma doonee président danaa fexe ba buñ nee géej ñëw sallallahu alayhi wa sallam géej ñëw dafa liggéey nag région bu ne am na fa famille muy benn ngeen famille xam nga loolu mooy benn perception bi deuxième bi mu ne 100 jours la mu ne 100 jeunes meurent waaw près de 100 lu leen doy voilà loolu lay laaj bi 100 jeunes yi lu leen doy bu dee 100 jeunes la yoo xam ne dañ doon napp à 100 mètres nguur gi créé na loo xam ne war naa tax ñu mën a toog ci réew mi ndax bateau yi taxaw nañ seen nawle yeegi génn di wane ni jën gee ngi ñëwaat. te Ousmane nee na la solution n'est pas dans les waaw kon lu leen tax a dem kon loolu du fëtu nguur gi. ndax nguur gi lim séq ak mareyeur yi mooy fexe ba buñ demee ci géej gi am jën loolu la séq ak ñoom. fexe ba ay bateau duñ ñëw jël seeni jën nguur gee ngi ci bateau ya taxaw na jën ya am na ceeb ya niin na kon ñoom lu leen tax a dem. waaw lay laaj ci Aliou. chercher une vie meilleure. voilà une vie meilleure kon loolu du nguur gi bu doon dañ toog géej gi amut jën. ñu jël seen gaal yi yàpp ci nit. pas de 100 waaw léegi loolu mooy ñaareel gi. mu ne 100 jeunes pour Ousmane. waaw léegi mu ne 100 jeunes pour Ousmane déedéet foofu juum 100 na. jeunes pour Sonko. bu ci amuloon jeune du ñëw ndar xam nga Ousmane mënoon na def comme yeneen ministres yi ndar laaj leen nguur yi fi jóge bi ñu leen fale kan la ñu gaaw a kan la premier ministre ñëw ndar te du politique kan la premier ministre ñëw taxaw ci mbalitu ndar gi di ko lijjanti kan la premier ministre ñëw di jànkontre ak di lijjanti jafe-jafe moom askan bi di ko lijjanti Ousmane am jeune a tax waxtu mu ne muy génn di leen fàttali li ko lii ak ñoom pacte bi leen lii di leen wax ne du leen trahir waaye bëgg naa waxtu bu ne di leen yëg kon problème ba lan la kon kañ Ousmane am na jeune Ousmane bi am jeune ba ne la su may romb motardé romb ñuy téye sénégalais maa ngi ci am jeune Bougane moom amul jeune boobu man wàcc na ma ci tali bataay daje naa moom wiiw ji wiiw oto bi taxaw mu romb te Bougane ab citoyen la comme man dara amul benn prérogative xam nga Bougane moom amul jeune wàccil Bougane ba mu faluwul moom am na jeune wàccil. mais ginnaaw la bu nga xamante ni daf koy dressé si mbir yi parce que ñenn ñi nee nañu déjà. léegi yow président Diomaye moom battre na pratiquement record voyage yi. waaw parce que def na 11 voyages déjà bu mu nekk président ak léegi. waaw ñenn ñi ne 11 voyages 0 convention wala 0 kii. du yalwaankat moo tax.
signé wul benn. bu yalwaankat moo tax du yalwaankat de xam nga bu doon yalwaankat la moom day wër di yalwaan rek waaye du fu yalwaankat. mu dem signé fay accord ñëw taxaw. tayale réew mi du yalwaankat moo tax léegi nag joxaat na la ñoom seen perception ci président jàpp nañ da nga war a wër di yalwaan rek di endetté wu ñoom bu ñu fi nekkul heure bii endetté waat nañ réew mi xam nga gars yi xam nga lu ñu war a dem wuti gars yi dañ laa war a ñëw fay nga yore seen communication dimbali leen ñoom bugaan yii dañoo. ñoom bugaan ay kàngam. non waaye bu leen ay kàngam yore seeni kàngam moom yaa leen mën ñoom bugaan yii dañoo war a jege si du mu tudd bugaan ut leen numéro sëñ Aliou ngeen jege ko mu dimbali leen seen communication sincèrement teguwul ci stratégie te c'est trop nul dëggantaan man je me demande moo tax mooy la ma waxoon nag bugaan moom moo symboliser la waaj a waxoon ndaw bu am xaalis ci réew mi duñ la wax dëgg. waaw loo wax dëgg la Bougane lépp lu nit homme politique soxla woon ngir mën a réussir politique am na ko te moom daf ko yàqal homme politique yëpp soxla nañ média bu leen di defal propagande moom am na média waaye daf ko yàqal homme politique yëpp soxla nañ logistique bu leen dimbali ñu am proximité ci sénégalais moom logistique am da ko yàqal mi ngi ci tali Ndakaaru yi di wàcc nit ñi te du président du ministre. nee na daal seen projet bi moom xott la rek bu vite moom sax moo tax moo indi Niger ak Cri bi nga xamante ne ci secteur yëpp la généralisé. mu ne moo indi. misère bi nga xam ne moo am ci secteur yëpp généralisé. misère daal xam naa ne am na ci gestion moom ca lam taxawal ndax ñu bëri ñoo fa nekkul jóge nañ foofu moom misère am na foofu. mais yéen nag jàppoo leen ne véritablement da ngeen jàpp ne Bougane mooy véritable adversaire bi fi mu toll. Bougane du adversaire mooy seen opposant numéro 1. Bougane il fait pas le poids. parce que à chaque fois bu génnee def benn. man dama décidé woon sax ni dootu. damay gis ne gars yi dañ koy attaqué ci réseau yi bu baax a baax. man xaaral dama décidé woon sax ni dootuma ko analyse parce que da nga koy permettre mu exister alors que Bougane tojut fenn saa Mermoz la demoon wuti mairie wa nga ñëw ko nee na réew mi la bëgg ñu ne ko boo jotee réew mi looy def mu ne dama koy defar yor entreprise mënu ko gérer. nag def na lu bëri ci réew mi. waaye la mu def yëpp ndax am na suite nga taxawal dara am na waaye gestion mooy ba créer yow mën a def gestion moo jafe Bougane est-ce que c'est un bon gestionnaire ana Diori Diori. waaw loolu day Macky Sall ko loolu du Macky. nu mu tudd ana Sen TV. ana nu mu tudd ana nam déparé woon ana d'accord ana. Bougane kenn Bougane xoolal ay temps teewoon na làmb ji. ana làmb ji génn na ci loxo. Bougane teewoon na télé bu guddi jotee ñëpp moom la ñuy saan ana Sen TV. Bougane teewoon na maanaam événementiel yeeg yooyu léegi ana yooyu. léegi yow bu fekkee yow sa entreprise yi nga taxawal mënoo leen gérer ñun réew mi 18 millions de Sénégalais dara la ko jox Bougane mënul massa sax ak ay employés pour trouver terrain d'entente. l'exclusivité bëgg ñu jox ko 18 millions de Sénégalais. waaw ngir mu defar Sénégal. yow mënul defar 1000 personnes xaw ma 700 et quelques personnes yooyu seen groupe am ko. l'exclusivité du jour nañ ko joxe mais ginnaaw bu nga xamante ni atteindre nañ 7000 personnes lay doon na bu ñu amee 7000 ci live bi dinañ joxe li nga xam mooy exclusivité jour tey bi te Cheikh Ousmane indiwaale ko du Bougane rek moom moo def bilan ci 100 jours yi mais Thierno Bocoum également def na bilan si 100 jours yi mais moom daf ne Diomaye ku yaru la ku baax la waaye problème bi yëpp Ousmane Sonko la. Sonkoy Diomaye Sonko bu Diomaye yaroo Ousmane yaru bu Diomaye sikkee Ousmane sikk bu Ousmane sikkee Diomaye sikk loolu kañ mélanger tuur mbaa mélanger naan la dafa mel nii rek nga bëgg a génn suukar ci ndox xam nga Thierno Bocoum lu ko dal train bee ko fi baax. moom rek day ngir def. waaw loolu opposant de. waaw terrain bee ko fi baax mooy opposition mooy politique seet ba yow sa garde corps sa chauffeur ki lay filmer tànqal réew mi nag bu wax ji bëree ñu woo la am luñ la dégg nga noppi. nga ne yow. sa chauffeur sa garde corps ki lay filmer loolu de mooy parti Thierno Bocoum yow mës ngaa dox ba daje ku bokk agir. man de dajeeguma ku bokk agir muy benn Thierno Bocoum parcelle sax mënu ko gaña ñemewul samp dënam biir parcelle
ba pare na réew mi la bëgg xam nga Thierno daal saa il appartient au passé Thierno taxul lu yàgg. mais coow li ngay dégg autour de Ousmane ñu ne ñenn ñi ne dafa former benn gouvernement parallèle parce que dafa def benn cabinet bu pléthorique la koy déggee wax. kan si. Ousmane Sonko que ne li mu def ci ay nomination ci cabinet dafa bëri trop ba ñenn ñi sax dañuy wax ne dafa def gouvernement parallèle. Ousmane Sonko de wax dëgg fa neex yàlla. man ñu bëri dama doon dégg ñu ne nomination moom cabinet bi dafa yéex sax composition bi. yow bokkoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy wax dafa def nomination pléthorique. man nag yëguma ñim nommé man affaire bi dafa ma rëcc. waaw parce que si ay xibaar jot nañ ñu ne nommé na lu toll ak 21 personnes yi nga xamante ni ci cabinet la ñu nekk. bu dee ku ci nekk am na loo war a liggéey primature mais primature li koy composé bu dee cabinet ba la fa nekkoon ñëpp a dem. primature li fay liggéey ëpp na 21 personnes. kon yow d'accord nga ci nomination yi. non bu dee nomination yi ñi muy nommé am na tâche yu ñuy def je vois pas le mal li am solo kañ mooy nommé ñoo xam ni li ñu leen nommé bon maam tapp ay nit yoo xam ne amuñu liggéey buñ def mais bu dee ñi ngay fal am nañ liggéey buñ def gisuma ci benn mal wax dëgg fa neexal man nag yëguma nomination. waaw yëguma ko gisuma. nomination bi nga xamante ni. non yëguma ko sincèrement yëguma ko xëy na boobu dafa ma rëcc. mais quand même si penc bi nit ñi wax nañ ci lu ñu wax. kenn yi véritablement dafa nekk di proposer benn gouvernement parallèle am nañu bëri ñoo xamante ni ŋàññi nañ ko ci nomination yi. bon loolu mënul la Ousmane ci gouvernement premier ministre président la ba Ousmane lu mu munti décider su ko président validé du dem. président qui définit la politique de la nation. donc amut sens xëy na ay tâches yu muy séddale la rek ak gën a tijjeeku parce que am na ñu bëri ñuy wax ne ouverture par rapport ak cabinet am des na. donc xam naa ñu bëggoon entrer en contact ak moom ci yu bëri. am jafe-jafe ngir entrer en contact ak moom te ñooñu ñu mu waroon ñu waroon yomb la ñu entrer en contact ak moom ndax du nit ñu ñëw di ñaan du nit ñu ñëw di ut si dara waaye ñu apporter si lañ. ñooñu contact bi war na mun a fluide loolu moom message boobu d'ailleurs dinaa profité jàllale ko ñu bëri ñoo xam ni war nañu mun a apporter seen plus ci liggéeyu nguur gi. am nañ problème mu accéder ci ñoom loolu moom am na man jot naa ci retour yu bëri. accessibilité bi waaw ay banquier ñoo xam ne bëri na rawatina ay Sénégal xam nga bu ñu nee Sénégal d'abord. consommé local da ngay fexe loolu nekk ci secteur bu nekk. am na sénégalais bu bëgg jënd benn banque bu mag ci sous-région bi kooku bu ko nguur gi appuyé woon da koy jënd tey il est obligé dem jege beneen réew président boobu appuyé ko pour mu jënd société bi. waaw yooyu moom yu mat a bàyyi xel la. yooyu mat a bàyyi xel la gars yi am nañ. gars yi te kooku champion bu mag la kooku ku nguur gi war a jàppale te réew mi mu ko bëgg président bu fa nekk dafa ku nawloo Sonko la. donc yu mel noonu da ngay fexe gën a tijji sa cabinet am na gars yu leen bëgg approché am problème am na gars yu bëgg contribuer ci li ñuy def am problème mu approché leen. est-ce que du liggéey bee bëri rek. waaw liggéey bee bëri xëy na xool xam nga nag ñi fi nekkoon moom comme ay kaña ci biir tool yàq rek moom boo ñëwee foog nga am problème mu jéem a defaraat affaire yi. mais pourtant gars yi fi nekkoon liggéey nañ de Cheikh Sarr.